moom la naal ci kanamam te bëgg ko. loola moom lañ fas yéenee leeral. loola mooy yaakaar naa daara ji ku ne miine na ko Qahira muy daara ju yàgg joo xam ni diiru biñ ko soseeg léegi mi ngi war a toll ci ay daanaka rek mën nañu wax ni ñaar fukki at yi mat na, ndax ñu bari jaar nañ fi jànge fi alquran, ñenn ñi fi toog te yàgg fi te xaar fi liggéey bi jàng nañ fi ba wattoo fi alquran lenn ci nun ñii. loola nag bi yàlla dogalee daara ji ñu sos ko ci noonu ci programme di fas yéene jàngal alquran ndaw ñi ak fas yéene dina yar ci yarub diine ak fas yéene koo teg ci lépp mu dëppoog li Sayxul Xadiim bëgg ci dëkk bi mooy di leen yar ci taalibe. loola bi daara ji jugee ba léegi ci loola la nekk. bis bu toll nii te daanaka ñi jaaroon ci daara ji ñoo koy doxal, loola ku ne xam na ni kon daara ji lam doon liggéey yaakaar naa ni résultat bi génn na. kon nag daara ji ñu bàyyi xel ni am na ay naal ci kanamam, ni nga xamante ni noonu la jàlle nekk Xayra ba yegg si fii ci Madiyana. daara ji mel ni day gën a amug yokkute, ndax bi mu yeggsee fii tamit liggéey bi dafa gën a kawe lool. xam naa lenn ci li ñuy fàttali waajur yi mooy ginnaaw bi ñu jógee ci bis bii fas nañ yéene joyantiwaat daara ji ci anamuk niñ fiy nekke ak njàngin wi. loola mooy képp koo xam ni sa doom mi ngi ci daara ji nga xam ni daara joo xam ni la fa nekk ci jamono jii daanaka mat na téeméeri nit, ñu néew yor leen di leen fas yéene jàngal te duñ génn doxi seeni yitte, duñ bëgg a nekk ci dara lu mooy xëy nekk ci ñoom. tam mel ni waajur yi nga xam ni na xam ay jàmbaar lañ lool, waaye li ñuy warlu ci daara ji lu mu néew néew te loola mooy li sëñ Maxtar Kebe doon leeral léegi nii, daara mënta ñàkk am luñ fay warlu, ndax ku ne xam na ni métier mi gën ci métier yi ñuy def di ci fayeeku mooy alquran, mooy jàngale alquran. loolu yaakaar naa xam nañ ko. kon day mel ni am na ci ay waajur yoo xam ni tey bu yàlla dogaloon nga yor seeni doom di leen jàngal ba la ñuy wax muy am neexal nga xam ne du fay sax, bu jotee ba nga war koo joxe day mel ni dañ laa sexal kaani. loola di lu yéeme benn ci nim ko doon leerale léegi, maanaa sax mën na ni sëñ daara bi moom day dafa bëgge, wala nga daj ci coono boo xam ni booy xool day mel ni waru ko woon a jar. te mbooleem seen doom yi ni jël di ko yóbbu ci faneen muy nasaraan bi ak fu mu mën a doon, fay ga lañ fay joxe tamit dañ koy tuddee ak fay, dañ koy date saa bu waxtu wa jotee dañ koy joxe. kon loola ñoo ci soññee ci turu daara ji ci ni bëgg nañ ay sëñ daara bëgg nañoo gën a joyantiwaat liggéey bi ba bu nëga nii déwénee incha allah liggéey bi mën a maanaam liñ ciy gis lum néew néew mu gën a yegg fu gën a kawe. kon loola ñoo ngi ciy soññee bu baax a baax. li ci topp mooy kon ci wàllu waajur yi kon noonu ñu ko waxee, la ca topp nag mooy naalub daara ji. mbokki donga yi ñoo naal barab bii ñu
nga xam ne yàlla dogal na ñoo ko fi doon jéem a liggéey fas yéene taxaw ci jële fi seng yi fi nekk te kuule ko loola mooy naal bi nga xam ni ren moom lañ naal loola nag day liggéey bu alquran boo xam ni ku ne war na caa jàpp du ni maanaam danga koy xatal ngir maanaam ñun képp waaye liggéey la boo xam ni war na donga war na sëñ daara waaye war na bépp jullit rek kuy ab jullit rek war na la kon loola mooy naal bi nga xam ni ñoo ngi ciy soññee ci ku ko yàlla man loo nga xam ni loola ñoo ngi la ciy bàyyiloo xel ci anam goo ko mane nag ndax daara ji moom baaxu di sas kenn wala muy wax kenn dara waaye nag ginnaaw yàlla dogal na naal bii lañ am danañ ko jàllale ba mbokki jullit yépp xame ko noonu ku ci ne sa dërëm wala sa fukki dërëm wu ci ñëw ñu defal la ko ci liggéey bi loolu kon ñoo ngi ciy soññi képp ku fi nekk ak képp koo xam ni yaa ngi ñuy dégg ak foo ñu mën a déggee te islaam tax laa jug loolu mooy li nga xam ni ñi jaaroon ci daara ji ñoo wax kàddu googu ñu jàllale ko ngir dañoo fas yéenee jël seen tànk teg ko foofu kon nag ginnaaw li sëñ Maxtaar doon wax léegi ay nit a ngi fi nekk suñ borom di leen defal teraanga ju yaatu ñu di ko mën a def faneen fu bokkut ak daara te daara di loo xam ni ñun ñëpp nattable wuñ ni ku jël sëb dërëm def ko ca bis boo demee ba faatu da nga xeeb jëf ja lool ndax dana la fa fekk ndax moom luy wéy di sax la moom bokkut ak loo xam ni da nga koy def rek mu wéy comme niñ ko waxee woon ci ñett yi nga xam ni nit mën na koo def mu amal ko njariñ mbaa lu ko ëpp sax benn ca ba jamono yi di xaw maanaam ngat def lu mel ni teen nit ñi di ñëw di ci tàng di ci naan wala nga defar ab robinet bu dee ci jamono ji wala bassin boo xam ni ay nit dañ cey jariñ wala jàkka wala juma te yaakaar naa loolu moom bari na ci dëkk bi lool niñ fi baree bu nu fi daara yi baree woon rek fa tabaarakallaa liñ bëgg lépp dañ koy am ndax mboolem juma yoo fiy wër wala jàkka yoo fiy wër ndaw yii di jàng ñoo waroon a jàng ñu jàppale leen fa ñuy jànge ba mën a nekk nam ware ñu man faa nekk génn nag dem ca jàkka jooje wala ca jumaa jooje di fa jiite te léegi day mel ne jàkka yu bari boo fa demee wala jumaa yu bari da nga fay fekk sax koo xam ni boo toppee ci julleem boo sàgganut yow da ngay am kersa sax yow mi ci topp te loola nag la ko waral mooy manki maanaam ay dimbali ci daara maanaam ginnaaw yow sa fay gii nga tuddee fay war koo joxe képp boo ko waree joxe da lay sonal kon asamaa nag nga jël sa alal di ko def ci daara waaye nag lu baax ma nga fam nekkoon ba léegi ni ko Cheikh Saliou daan waxee lu bari maanaam tey la ñuy xëy mu ne jamono ju mujj suñ borom nam bëggee woon lu baax maanaam di ko digle di ñu ko digal ñu di ko def tey ji jamono yàqoo la ko gën a bëgg képp ku ko def ñu la doon fay tey jii boo ko dee def ka doon fay jugu fi muy sunu borom subhaanahu wa taala te dana la fay kon yaakaar naa loolu daal mooy li nga xam ni ñoo ngi koy laase ñépp muy képp ku ko dégg te man ci dara rek ñoo ngi la ciy woo ak it ñu gën ñoo jàppale ci daara ji ci bu anam yi buñ jàllee ci yii ci taxawaay bi loolu ñoo ngi ciy soññee ndax dañuy wax ni ab sëriñub daara bu fekkee bëgg nga mu jàngale ca daara ja nam war a jànge dañ koo misaale ni ab taal boo ko taalee woo nit ki ni ko mu ñëw toog ca taal ba di ko ëf wala mu di ko jéem a fexe ba mu tàkk ñane ca biti dañuy wuti ay matt di ko indi mbaa suñu indiwul matt yi bu jógee di wuti balaa ñëw mën naa fekk taal ba fay mboolem sëñ daara yu bari xam nañ ni sëñ daara bu fi génn bisub jàng bàyyi tegale ko ay fan léegi ñu ni sëñ daara bi day taxawaal jàngaleetu moom léegi foofu fekk day wëreelu te sëñ daara bi mën naa am lim yittewoo ci daara ji
moom la amut su ko amoon toog kon bu fekkee bëgg nga sa doom jàng da ngay tëj donga bi ci daara ji te jéem fee tëjaale sëñ daara bi kon daal loola ñoo ngi ciy soññee di ci tàllal loxo di ñaan képp ku ko dégg te bëgg lu baax noo ca mën a jàppee muy fii muy boo demee ndax foo mën a jaar rek boo ñëwee da nga fekk ñi nga xamante ni ñoo yore liggéey boobu turu daara ji nag dana indi ay santi boppam yoo xamante ni danañ leen ko sant yéen ñëpp ndax bis bi gis nañ taxawaay bi dëkkandoo yi nga xam ne donga ni mu naqaree maanaam àndal ak maanaam ni ko sun borom def nga xam ne faw rek muy bari ay maanaam cëpp-cëpp te teewul ngeen muñaale lépp wax dëgg yàlla ànd ak ñoom ci ànd bu rafet bi ñëwee ci Madiana ba léegi te loola ma nga tàmbalee woon ca xayra te yaakaar naa ñii ñëw ñëpp seede nañ loolu kon nag ñi ngi yemale sunu jotaay foofu di soññee di ñaanal sëriñ bi muy sëñ bi yor daara muy sëñ Daam Silla sunu borom yàggal ko fi te may ko gu wér ak mboolem ñi ànd ak moom ci liggéey bi ba mu gën a mën a jëm kanam te maanaam lépp loo xam ne bu ko nit defee jàpp na ne daara ji mën naa tax mu gën a dox rek ñoo ngi koy sàkku ci moom di jéggalu ñëpp wa axiru daawaana